الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal. bokk yi ñu xam ne ñi ngi ci bis bu mag, bis bu tedd, muy Iidul Fitr. wolof yi di ko tuddee korité, waaye jóge ci weer wu mag, weer wi gën ci weer yi. di ñaan yàlla la ca yàlla digle ci njëggal ak yërmande ak goreel ci sawara yàlla nañu ko ci yàlla defal. mu mel ne tey bisub sant yàlla la, tey bisub tuub la dellu ci yàlla, tey bisub delluwaat yeesalaat pas-pas yi jëme ko ci lislaam la, waaye tey bisub lekk la ak naan mu bàyyi koo waat ci xéewali yàlla yu mag yi muy defal jàmm bi. bokk yi war nanoo gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diggante ak suñu boroom. war nanoo gën a góorgóorlu bu baax ci suñu pas-pas. war nañoo gën a góorgóorlu bu baax ci suñu taalibe, ndax adduna ku fi génnee pas-pas daanaka mën nga ne la fa desati bariwut. ndax mboolem lu nit ki di jàpp ci pas-pasam lay aju, ak nam ko jàppe ak nu jàppin wa tollu rek loolee ca pas-pasam lay aju. kon nanu góorgóorluwaat bu baax, delloo suñu bopp bu baax ci borom bi subhanahu wa taala, tuubalaat yàlla bu baax, tuubalaat yàlla bu baax, waaye delluwaat gën a jajju jëm ci jëfe ndigalal yàlla yi bu baax. moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam aj makka la ci ñi ko man, moo xam azaka la ci ñi am lu ñuy génne azaka, wala bépp xeetu jaamu yàlla bu suñ borom subhanahu wa taala digle te jaam bi war ko di def. warees na caa yeesalaat pas-pas yi te di ca góorgóorlu, ndax ab jaam fi muy dunde ak fi muy faatoo jege na jege goo xam ne soo ko dee wax ki amagu wér dana ko jaaxal lool. waaye nit am nag wér lool nga xëy gis ko ngoon jot ñu ne la faatu na. nit am nag wére di lool man fee dund at yu bari akuk wére dem. kon ak wér akuk wéri bi tëkkuwut ci demuk nit ki. li am solo rek mooy nit ki mu fexe ba waxtu wu nekk bu dem di ñëw ci moom na ko fekk mu nekk ci lu neex yàlla borom bi subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la mu daan soññee di ca woote mooy jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara. saxaabu yu tedd yi àndoon ak moom leetar boobu lañ yoroon daan ko jottali nit ñépp. ña topp ca ñoom doon def noona, ña topp ca ñoom doon def noona bam yegsi ci Cheikhul Xadim mu baax mu tedd mu sell mii nga xam ne fu ne yóbbu na fa lislaam, fu ne yaatal na fa lislaam, nu ne jaamoo na ko borom bi subhanahu wa taala, fu ne itam jaamu na fa borom bi subhanahu wa taala. fi nit di dem ci réew mi
ñu lay màndargal ne fii Cheikh Ahmadou Bamba moo fa julli kooku da nga xam ne ku bari woon ay rakkaal waaye da ngay yëg ne kon ku yàlla képp yitteeloon la Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw jëmm la joo xam ne yàlla képp moo ko yitteeloon képp ku ànd ak moom baa sax nga bokk feneen ak koo mën a doon war ngaa roy ci moom bëgg gi mu bëgg yàlla bëgg gi mu bëgg yàlla ak li ko yàlla jaral ak fi mu toll yàlla kenn ku ci nekk war ngaa góorgóorlu sa kem kàttan nag jéem a roy ci jéegoom yu tedd yooyu jéegoom yu màgg yooyu jéegoom yu sell yooyu ngir lan ngir nga mën a jege sa boroom subhanahu wa ta'ala kon bokk yi bisa ngi nii boo xam ne bisub yeesalaat pas-pas la jëm ci jaamu yàlla wala boo gën a jëm ci jaamu yàlla waaye bisub tuub la tamit jéggalu yàlla waaye bisub sant yàlla la ndax nit woor na koor gi te koor gi yëggut nit kori gi fekk na ko fi te talu ko kon ku yàlla defal tawfiq nga fekkee kori war nga caa sant yàlla bu baax woor weer wi ba mu jeex rek wërsëgu yàlla la xéewalu yàlla la gu mag gu tedd ku ko yàlla defal war ngaa sant yàlla kon tey bisub sant yàlla la sant yàlla googee lekk gi ak naan gi sax ci sant yàlla gi la bokk kon def giñ koy def ndigalal yàlla la dañoo amoon ndigalal yàlla ci bàyyi lekk ak naan diiru weer ci bëccëg yi waaye ndigalal yàlla moo ñu jotaat nag ñu war a lekk ak naan ci bëccëg yi kon luñ ciy def ñu xam ne ak sant yàlla la luñ ciy def tamit ñu xam ne moo xam lu ñuy naan la wala lu mu mën di doon rek nañu ko dugal ci buntub sant yàlla waaye nag ñu fàttaliwaat bu baax mbokki réew mi ngir yaakaar yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci ñoom yaakaar yooyee nañu góorgóorlu ngallawaay ba yaakaar yooyee bu mu tas ndax réew mi ñu nekk tollu na ci metti foo xam ne ku ñu ko jox ne la yaa ñu ci doy la fi nekkoon boo ko munta wàññi te loolu la ñuy séentu muy xat-xat yi fi newoon bu fi munta jug ngal la waaye na nga fexe ba bu mu yokk waaye nag xat-xat yooyee lañu ca gën a yitteel muy réew mi am jàmm nañu fexe ba nit ñi nañ nekk ci jàmm nit ñi nañ nekk ci sécurité bu doy loolu lu leen di xaar la lu leen nit ñi di xaare la lu leen nit ñi di bàyyee xel la kon ñoom itam nañu ca góorgóorlu bu baax bu weesoo loolu ñun ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ñun itam war nañoo góorgóorlu bu baax kenn ku nekk defar sa jëmm defar sa jikko defar saw doxiin defar saw toogiin defar sa dund ba lañ soxla ci réew mi nga fexe ba bokk ca ñu koy jëmmal te loola dara jiituwu ci li ma njëkk a wax muy defar jikko yi kon nit ñi nañuy defaraat jikko yi bu weesoo loolu nag nañu góorgóorluwaat ci suñuy pas-pasi taalibe ndax amuñu lu dul suñu kilifay diine te kilifay diine yooyu sonn nañu lool ngir réew mi am jàmm sonn nañu lool ngir nit ñi di nekk ci jàmm dana naqaree wax sax nag waaye ku xam dara
wala nga amul gëstu dara da nga am yëg-yëg ci ne kilifa yi bu ñu fi nekkutoon loolu yi wolof yi di wax lambaay dana ñaaw waaye kon lambaay dina ñaaw. kon bokk yi nañu gën a fonkaat suñuy kilifay diine kenn ku nekk fa ngay ziyaar gën koo jox cër gën koo jox wàccuwaay bi mu amee loo fa daan def na nga ko yokk loo fa daan dem na gën a bari loo fa daan wax ci lu baax baa nga di ko fa jëf na nga ko gën a bari ndax ñoom jàmm rek lañ feese ay niti jàmm lañu. nituk jàmm nag soo bëggee am jàmm te dëkk ak moom da ngay fexe ba jàmmam jooji yi nga sàmmal ko ndax jàmmam jooji yi lu mu gën a sax ci yow lu mu gën a sax yow sa jàmm gën a sax. kon nañu gën a aar suñu kilifa yooyu gën leen a sàmm. ñoom kilifa yi nag duñu leen digal lañu war a def ndax xam nañu ko waaye dañu leen di ñaan nañu gën a bàyyi xel askan wi topp ci seen gannaaw ci taxawaay bu ñuy am ak bu mu man di doon ñu gën leen caa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax ndax jëmm yoo xam ne loo laaj buñ ko dee yalwaani danañ ko wuti buñ ko dee lebi danañ ko wuti te nag du force ci ñoom waaye dañ koy def ngir jëmmi yàlla ak bëgg gu ñu la bëgg topp gu ñuy topp say ndigal bàyyi gu ñuy bàyyi say tere kooka lépp looy def war nga ko caa sédd bu baax a baax a baax ndax dana tax bu ëllëgee fu waay mën a taxaw di waxub safaan mu jëm ci yow dana mën a dox sa digg ak safaan booba fu waay taxaw di jëf ab safaan mu jëm si ci yow dana mën a dox sa digg ak safaan booba. kon ñoo ngi leen di ñaan ñoom kilifa yu mag yooyu kilifa yu tedd yooyu ñu gën a bàyyiwaat xel askan wi bu baax te gën leen a dimbali ci seen pas-pas surtout lay tax seeni pas-pas yokk seen digg ak seen boroom te loolu mooy war-waru kilifa ak diine ñu soññi leen ca ñu góorgóorlu ca bu baax waaye lañ leen mën a taxaw seen mbirum àdduna ngir seen àdduna mën a tane ñu dimbali leen ca taxawu leen ca ngir jëmmi yàlla mi leen boole képp tax. kon bokk yi loolu ay kàddu yu soññee rek la woon ginnaaw bu ñu fàttalee solos bis bi ci doon ngim doon bisub sant yàlla doon ngim doon bisub dellu ci yàlla doon ngim doon bisub tuub bakkaar yépp waaye doon ngi mu doon bisub lekk ak naan te lépp aju ci sant yàlla. kon kàddu yooyu rek lañu amoon ci fàttali bëggoon koo fàttali mbooloo mi yépp di ñaan yàlla buur bi yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm di ñaan yàlla buur bi yàlla na yàlla def ci réew mi xéewal. Cheikh Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu daan na wax ne naataange joomo sa gis daa mujj wow koŋ naataange joomo sa gis rek bekkoor a cay topp daan ne waaye xéewal mooy li am solo dal di ne xéewal nag laa leen bëgg a leeral mooy lan xéewal mooy loo xam ne xam-xamub doomu aadamaa ko man-manam yëggu ca ba man koo dog kon yal na yàlla def ci réew mi xéewal te xéewal gi fi yàlla di def yal na ko waa réew mi yépp jariñoo yal na yàlla yàggal fi kilifay diine yi
yal na yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp sàmm ñu sàmm njaboot gi yëpp sàmm jullit yëpp sàmm umma islamique bi yëpp yàlla mën na ko yàlla na ko def subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi karim zil minan على الصغار بفرود وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على الصغار بفرود وسنن